asiru malabari nasiru wazanadani munakasi. te tey jii ñu amal ko fii ci Touba Adjamé ci marché Balak ñuy jël kàddu ci turu jëwriñ sëñ Aline Gakou ak mbang ñim bokkal liggéeyab sëriñ Touba bi yëpp, waaye di jël kàddu ci turu imam Xaasim Fall ak ñim bokkal jàkka yi yëpp. noo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bis bii nga xam ne bis la boo xam ne bisab sant la. li tax sant nag gën a rëy lu mu mën di doon daa bokk ci jaamu yàlla yi gën a tedd. ñu tàmbalee ko ci alxuraanul karim ji nga xam ne moo gën a sunu borom te sunu sëriñ sunu yaakaar tey ak ëllëg xaadimu rasul wax nu ci lu rëy a rëy lu baree bari pour ñu gën koo fonk bu baax, ndax moom day lépp lu mu am alxuraan moo ko may. kon noo ngi sant ñu doon taxawu alxuraan ji. mu mel ni ba weer wi teroo ba léegi saa suñu xëyee wàcce nañ fi ay kaamil, boole ko kaamil yi ñu wàcce léegi jotaguma ci lim bi, waaye noo ngi ñaan suñ borom nangu ko. suñ borom nangu ko te it am nañ ci yaakaar bu baax, ndax fii ñu koy defe sax mel na ni ñi fi toog ñi nekk ci sunu ron, ñi nga xam ne ñoonu jiitu ci réew mi nee nañ ay armel la yoo xam ne bii ay nit a ngi fi yoo xam ne bi am na ci ñu gëm yàlla, am na ci ñu gëmul yàlla, waaye alxuraan jooju mën naa dimbali ñëpp. waaye nuy fàttaliku sunu mbokki taalibe yi ñu àndalan liggéey bi teñ féete woon fii ci Touba Adjamé doon ay jàmbaar ci liggéey sëñ Touba bi. ñoo ngi leen di fàttaliku di leen ñaanal sun borom sotti ci ñoom yërmande, sotti ci ñoom ak njéggal, te defal leen ngërëmal sun borom. alxuraan nag li tax ñu war koo gën a fonk, sëñ Touba daf ne lépp lu mu am alxuraan moo ko may, te moom dencut dara, moom alxuraan moo di ndàmbam. mi ngi wax ci jasbul xulóob ne akrim bi saalikal kitaab, maa ngi tudd teraangay téere boobu nga xam ne fii hudaahu wa sawaab. téere boobu nga xam ne ku soxla njub ci nga koy fekk, waaye ku soxla ab yoolit fi nga koy fekk. mu ne fii xitaabun wa jawaab, ku bëgg a laajte it boo ko laajee wal jawaab am nag tontu di nga ko ca fekk. min rabbina, tontu loo xam ne bii jaarut fenn, day jóge suñ borom sil xidami, suñ borom bi nga xam ne bii moo fi jëkk ba daray am moo fi nekkan. mu ne alxuraan jooju de uwa sifa, saafara la min kulli daa, ci jàngoro ju mën a doon rek alxuraan mën na koo saafara. waaye ki muy saafara nag li man alay tamada, ki nga xam ne bii daa tënku daa sukkandiku ci alxuraan, kooku lay saafara. kon ñu gën a fonk wa man aba u turida, te képp koo xam ne bañ nga alxuraan turida dañ lay dàq, dañ lay génne ci ku gëm yàlla. fan lañ la koy génnee? mu ne saa asratin, bis ba nga xamee ni bi nañ dekkal mbindeef yi woowee, te bu boobeekat wan na demi di nga booleeg réccu. kon wa kullu saxsin alhada, képp koo xam ne da nga wéetal alxuraan fonk ko fii ci alxuraan, walam yajtahida, te góorgóorlu woo, képp koo xam ne da ngaa dëng ci alxuraan te góorgóorlu woo, bi tawbatin nga daw tuubal, laa xaara daa di nga dajeeg alkaande min rabbihi, alkaande goo xam ne suñ borom lay jógee. al muntaqimi, suñ borom mi nga xam ne bii dafa am mbub moo xam ne bii bu yowmal xiyaamee mbub moomu lay sol, mooy al muntaqimu. muntaqim nag mooy lu waaye def ma fay la ko, loolu la suñ borom di tudd bu yowmal xiyaamee. kon nag wa huwa allasi, alxuraan jooju nag man ihtada, ku ci jube day bi at yi ci ñub ak alxuraan moom naa la hudaa, jub nga. alxuraan moom ku ci jube jub nga. wa yahtawil fawsa xadaate di nga laq al fawsa ak texe
xaddaa bu ëllëgee saa ismatin di nga mucc it min ne xami ci coonoy alaxira kon alxuraan lu am solo nañ ko fonk te fi mu ne nii ñu toll nii kenn ku nekk mën naa jàng alxuraan boo duggee ci internet bi mën ngaa jàng alxuraan te sëñ Touba dafa wax ne képp koo xam ne ngi yàlluusu da ngaa jàpp ci sëñ Touba ku ci bëgg a takk moo ne nee na saxal war ngaa saxal di jàng alxuraan nu man di toll ci bis bi war ngaa jàng alxuraan kon nañ gën a fonk alxuraan bu baax wa huwa lesi alxuraan ji nga xam ne man adbara képp koo xam ne daw nga jëm ci anhu walis alxuraan wa ma tadabbara man adbara képp koo xam ne bi jàng alxuraan di ko settantal fii ci alxuraan asa rabbul wara addu xookatan li luhami kon alxuraan moom nañ ko gën a fonk bu baax di gën a fonk ñuy jàng alxuraan te di leen bàyyi xel nun nag taalibe yi war na noo gën a góorgóorluwaat bu baax gën a sant Sëñ Tuubaa ndax wax ji bari na lool ñépp a ngi wax te wax moom amul solo ñaar rek moo am ci wax mooy wax luñ la sikkee wala nga wax secret sëñ Abdoulaye da ko waxan kon loolu amul jariñ murid liñ koy wax liñ koy nawee mooy jëf te maam Cheikh Ibrahima dafa waxan ne maa ngi bàyyi ba ñuy fay wax bàyyi jëf ba ñuy fay wax bàyyi jëf te jëf mooy li nga xam ne bii ci la sëñ Tuubaa aw jaar ci ba am lim am ndax ne leen leer ne bu doon wax sëñ Tuubaa fi mu dem du fa àgg bu doon xuloo sëñ Tuubaa fa mu dem du fa àgg bu doon xeex lim am du ko am kon nun war na noo jàppaat li nu fi sëñ Tuubaa bàyyil te sëñ Musaa Ka daf doon wax naan sëñ melooy Bàmbaa gi xoolal di jox ku ko laaj di xañ di jox ku ko xañ di seexal di noonu la ko toppee ci jikkoy sëñ Tuubaa yi noonu la ko toppee doo xam ne bii ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxan ne képp koo xam ne bii da ngaa bëgg ñëpp bëgg la ki la bañ da nga koy bëgg ki lay xañ nga koy jox te loo am bokkook nit ñi sëñ Tuubaa ci yoon woowu la aw ay jikkoom a ngi nii war nañ cee xool te bañ a nekk di fayu ndax sëñ Tuubaa sëñ Abdoulaye waxan nee na sëñ Tuubaa day koo xam ne bii du ku ñuy xulool du ku ñuy xeexal ku ñuy jëfal dong la ndax koo xam ne bii ba mu demee ba dikk la mu njëkk a def mooy jéggal ay noonam ñaan suñ borom ne ko dellusiwaat gi may dellusiwaat ci réew mi yàlla nay texee mbooleem waa réew mi mépp te loolee suñ borom nangul na ko kon nun amul lu ñuy fayu amul lu ñuy naqari te damay wax ne nun lu nu naqari ban koy bañ wala ñu koy xeex sëñ Tuubaa ngeeg ay ngànnaay yoo xam ne bii ñoo nu ëpp doole fuuf mooy alxuraan ji xasida yi ndax alxuraan jii sëñ Tuubaa dafa wax ne képp koo xam ne bii bañ nga ma dane alxuraan yëkkati na ma yëkkati goo xam ne bii damay yëkkatiku te sama yëkkatiku képp ku mu bañ alxuraan dina la suufeel kon jumtukaay yi nga xam ne bii moo gën a gaaw alxuraan ci la bokk te xasida yi it dégg ngeen niñ ko waxee képp koo xam ne bii da ngaa fonk xasida yi xasida na la yóbbu foo xam ne bii yow di nga fa àgg te doo ko yëg waaye ku ko fonkati wala nga ciy diingat lenn xasida dina la toroxal te doo ko yëg te fa nga koy yëgee dina da ngay tardé kon na leen góorgóorluwaat bu baax xam ne sëñ Tuubaa du ko ñuy xulool du ko ñuy xeexal te koo xam ne bii ñett ñi wax naag yow ñoom mooy sëñ Tuubaa dafa wax ne wa kullu man ahabani aw maala far suxu uddan aw maala képp koo xam ne bii da nga maa bëgg suñ borom na nga ko wërsëgal am te na nga ko musal ci lépp loo xam ne yaraa nga lay doon daal di wa kullu man asa asannahu biya fa liya xallib xalbahu yaa rabbiya képp koo xam ne bii nii ma mel da nga cee ñaaw njort suñ borom kookee njortam na nga ko wëlbati ba mu gëm am yaqin ne lii mu doon njort lii mooy lii am daal di wa kullu man satamani aw laama fal ab lahul tawbata wastislaama képp koo xam ne bii da nga maa ŋàññ wala nga wax ma lenn loo xam ne junoon ak noonu suñ borom na nga jéggal kooka te dimbali ko kon ñett ñooñu rek moo fi am koo xam ne bii da ngaa bëgg sëñ Tuubaa ak koo xam ne bii da ngaa bañ sëñ Tuubaa ak koo xam ne bii da ngaa xamut li ko yàlla defal kon nag kenn ku nekk ci ñoom ahlan wa sahlan tafaddal ya Cheikh aywa alhamdulillah merci soyez bienvenue merci beaucoup merci beaucoup
monsieur le maire moo nekk noonu di dugg si ànd ak délégation bi mu àndal noo ngi koy wax ne ko soyez bienvenue ci commune am bi nga xam ne bii mooy Adjamé noo ngi koy sant noonu la ko defee wan ñaari ay bis yi dimanche bi weesu dem na Dallas ànd faak nun partagé ak nun liggéey Sëriñ Touba bi tey jii mu del siwaat fii kon noo ngi koy sant di ko gërëm kon nu eggale liggéey bi rek ci fiñ toll wan kon Sëriñ Touba moom koo xam ne jéggal na ñëpp moom kon ngay xulool ak moom wala ngay koy diingat nun li nu war a def di jëf rek ndax ne leen leer na jàkkaay Masaalikul Jinaan jeedey moom ku xool rek yow daal di ne cel da ngay daal di noppi ndax da ngay xam ne lee moom ay caaxaan defu ko fa te noonu lañ koy defee ci kër Sëñ Tuubaa yi fépp ci àdduna mu mel ni nag màggal gi ñëw na liñ doon def lépp ay lancement lañ koy mën a tudde bu dee ne ci film wala ñu tudde ko gàttandu bis bii nga xam ne bii mooy jëm si muy safar yi ñu doon waajal yépp wala ñu tudde ko panneau de publicité boo xam ne bii dafa am lu nekk ci kanam lu war a ñëw te xamuñu lu mu doon ñuy xamal nit ñi ne li fi nekk ci baas li muy rëy rëy am na bis boo xam ne bii moom la ñuy waajal bis boobu nag kañ la bis boobu nag moo nu may lépp leen am ci àdduna te lu ñu am àllaaxirit bis boobu moo nu ko may ndax Sëñ Tuubaa moo waxal ne sababu xaybati ya anna laaha araada an anaala minhu jaa wa naa koona saafihan li xaw mi wa naa koona xaadiman li fi daw mi kon bu doon tawoon bis bii wolof nasraani te kon billaahi ñëpp dem niiraani koo xam ne bii nag sawara ku xam ni mel nga xam ne juróom-ñaari kër la kër gu nekk moo gën a metti ga ca des am ay mbugal yu fa nekk yoo xam ne bii ña fa nekk lañ koy mbugale te foofa amul dee ràpp la am te boo ràppee dañ lay defaraat ba noppi delloowaat la ci biir te foofa lañ lay wax rek suuxoo falan nasidakum ila asaban nuur leen rek la leen malaaka yi wax falan nasidakum fii amul lu ñu leen dolli ila asaban lu dul mbugal kër googa suñ boroom kenn ku ne am fa ab tiga Sëñ Tuubaa buddi suñu tiga yooyu ñëw yóbbu nu àjjana kon kenn ku nekk amoo loo ko mën a faye bis boobu nag mi ngi ñëw alxames lay doon le 17 le 18 safar 1440 ñu koy amal Touba Adjamé di ko amal ci gox yépp kon bis boobu war nañ koo waajal bu baax a baax a baax ndax lii lépp waajtaay la kon nag war noo yemal lépp ci waajtaay wi rek kon buñ xaaree ba bis ba nu nuy def te mu mel ni fi ñuy wax nii ak yéen sëñ Aliou Gakou ngi nii toog amul lenn loo xam ne bii dajeegu na ci loxoom jëm ci bis boobu te soo ko waxee mu ne man waa Balaag rek laa yaakaar ci bisab Sëñ Touba bi ndax fii lañ gise carnet bi nga xam ne bii dañ koo def ngir bisab Sëñ Touba boobu sëñ Njaga Daraame yor ko mook ndaw ñi mu àndal sëñ Seex Fay ak ñi mu bokkal liggéey bi nga xam ne weer wu jot dañ koy wër te ren jii mu mel ni lu am ay sooxe waaye seen pëstéef boobu lañ bëgg kenn ku nekk nga nammaat sa bopp xam ne bis baa ngi ñëw te damay wax ne buñ ne ñi am pëstéef rek a dem Touba déedéet Sëñ Touba ci boppam moo yor programme boppam ñi war a màggali dañuy màggali ñi war a màggal fii màggal bis bi te mbooloo amul solo lim bu bari amul solo li am solo mooy pëstéef wa rubba alfin xiimatan ka uffin benn dërëm dina wecci junni waaye mbooloo dinañ wecci mbas mooy lan mbooloo mi day amuñ solo mbas mooy amuñu solo kon nag loolu nun duñ ko nangu te bu ko kenn nangu danoo war a taxaw màggal bisab Sëñ Tuubaa bi fii ba waa réew mépp xam ne am na lu nuy waajal kan la nuy sant ki nga xam ne bii moo nu goreel ki nga xam ne bii moo nu dimbali te damay wax ne bu doonte nag moom wallaay nun ñëpp ay yenuy saako la ñuy def ñii dañ leen di yóbbu Amérique wala ñu yóbbu leen Brésil wala ñu yóbbu leen France saako ya gën a diis la ñuy yenu waaye fi ne noonu moom son bopp
ku mu neew taxaw ne allahu akbar ku mu neex taxaw ne alhamdulillah loolu rek la sëñ Tuubaa bëggoon te turam bi des na ko joobe de bi kaw nii xadimal Mustafa tatabayyanu adduna bépp nañ joobe sëñ Tuubaa fii nag Côte d'Ivoire moo war a jëkk ci joobe sëñ Tuubaa bis baa ngi ñëw damay wax ne démb ci safar lañ fanaan tey ji ci safar la ñuy yendu suba danoo wax ne képp koo xam ne yaakaar nga sëriñ Tuubaa na nga takk sa ndigg ñu gàttandu ji taalibe yi nga xam ne ñu ngi seen place fekk leen fa laaj leen addi sëñ Tuubaa joo xam ne dañ koy def ci bisab sëñ Tuubaa bi bu talaataa nag kër sëñ Tuubaa geemu wax ne wajal buyooti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yasaalu saajida xam nga alxuraan gi ma doon wax léegi nii sëñ Tuubaa dane maa ko moom xam nga waxi sëñ Tuubaa moo gën a foor li nit ñi wax kon sëñ Tuubaa kenn mënu koo jox bës sëñ Tuubaa dane alxuraan maa ko moom waaw ahtaani alxuraana suñ borom moo ma jox alxuraan ñu ne ko noo ko moome mu ne ni ñuy moome alxuraan ñett yëpp suñ borom joxe na ma ko ni malaktuhu hadiyatan wa sadaxa wa samanan wa li yërimu nafaxa lu ñuy maye lépp suñ borom may na ma ko lépp lu ñuy saraxe waaye naa suñ borom bam jox ma ko sarax ma ko lépp loo xam ne bii da koy jënd da koy jaay jënd naa ko waaye wali yuddimu nafaxa feek yawmal xiyaam sama njëg googu day continuer kon alxuraan ku ci njariñu nag sëñ Tuubaa tax kon dama ne waaye sëñ Tuubaa loolu alxuraan ci àdduna la wàcc te ñim wàcc ñëpp am nañ ngërëmal sëñ Tuubaa ñëpp am nañ ngërëmal sëñ Tuubaa te doyut loolu lim moom moo ëpp lool malakani dunya wa uxra samadu maa indahu laxtaaruhu muhammadu maa moom àddina maa moom alaaxira te li ma ci moom mooy li nga xam ne bi yonent bi da koo tànn suñ borom tànn ko loolu laa moom mooy lu baax li fomeek caaxaan yéeg lépp na ko seen borom jël ndax suñ borom day wax ci alxuraan ne maa indakum yanfadu wa maa indallaahi baaxin kon maa indahum joojee mu wax ci suñ borom mooy li sëñ Tuubaa di wax maxtaarahu li nga xam ne suñ borom da koo tànn ne moo ko gënal jox na ma ko te loolu sëñ Tuubaa daa jël léppam jox ko yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam dane malaktu rabbi moom noonaa suñ borom maaliki lu ma am jox naa ko suñ borom lu ma am mu mel ni am alal dong la mu mel ni am wir dong la kon kooku suñ borom sant rek am na lu mu lay fàgguloo waaye mu ne malaktu rabbi maaliki kulliyati ne xaal yi samay mbir yëpp jox naa ko suñ borom wa amali sama jëf yëpp jox naa ko suñ borom wa niyati sama yéene yëpp jox naa ko suñ borom mais li ko suñ borom faye moo ëpp lool lu ko suñ borom faye mooy malakanil moom loona ma almaliku suñ borom malakanil maliku wal maliku li ma ko joxoon lépp dellu si waat na ma ko wal maliku lasi lahu tamliku képp koo xam ne amati nga lu baax foo man di nekk dina ñëw ci man sëñ Tuubaa maa ko moom loolu moo gën a ëpp doole kon nun mënuñoo yóbbu sëñ Tuubaa lu mu wax moo ëpp lu mu waxut nun lan war a def lan war a def mooy nan ko liggéeyal sëñ Tuubaa nag dane man liggéeyal naa sëñ Tuubaa liggéey boo xam ne bii liggéey boobu duma ci am ñaareel laa saaniya kon nun danoo war a liggéeyal sëñ Tuubaa liggéey boo xam ne fu nu nit gisee nuy dox ñu xam ne liggéeykati sëñ Tuubaa yaa nga ne bu nuy wax ñu xam ne liggéeykati sëñ Tuubaa yaa nga ne ñuy jëf ñu xam ne liggéeykati sëñ Tuubaa yaa nga ne nan génne complexe suñ biir mooy nanu ànd xam ne leen bokk mooy sëñ Tuubaa te mënuñu koo séddoo sëñ Tuubaa lan am te mënuñu koo séddoo te dafa wax ne yéen saa baay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen baay ci lislaam waaye suñu yaakaar tey ëllëg sëñ Muntaxa li mu wax moo ëpp doole li sëñ Tuubaa wax dana yéen malaaka yi ngeen war a roy malaaka yi mooy kan allasina yaf'aluuna maa yumaruuna moom lu suñ borom digal la ñuy def lu mu tere kenn du leen ci fekk kon nan fes yéene aw foofu
di ànd nekk benn di wóolonte ngir jëmmi sëñ Tuubaa ji di ragantey ginnaaw kenn ku nekk di xool sëñ Tuubaa sa morom def ko seetu bu daayira jotee nun ñëpp nu ànd sol suñ bolog yu rëy dem liggéeyal sëñ Tuubaa buñ ko defee léegi sëñ Tuubaa fi nga xam ne moom la ñu war a féete foofu la ñuy féete ndax suñ borom kat ba ko sëñ Tuubaa féetee fépp lam ko defal mooy lan asaltal balaa wal jëhla wal faqra wal ana wali xutte yaa muxtaaru maa xaadalil na loolu la ko suñu borom defal asaltal balaa mbooleem loo xam ne bii balaa la suñu borom da koo dàqal wal jëhla ak réer wal xanaa ak ab soono mu ne man nag sëñ Tuubaa wali xaada suñ borom andil na ma loo xam ne bii day joxem koom koo xam ne bii da ngay ñëw toog doo def dara am ay taalibe yoo xam ne dañuy ñëw jóge fu sori dàmm seen àddee ñëw jox leen dama ne bisab sëñ Tuubaa bii nuy màggal balaag gii ñoo ko war a def tey balaag moo ko war a def bisab sëñ Tuubaa bi nuy màggal fii balaag ñoo ko war a def ndax waa 18 safar ñii liñ yoran def nañ ko ci kuulaasam sëñ Tuubaa bi te matagut waa safar dalaas liñ dajale andi nañ ko def nañ ci kuulaas sëñ Tuubaa bi te matagut te kuulaas bi sëñ Demba ngi nii moom sëñ Aliou Gakou ab nañ 2 millions 400 def ko ci ndax duñ bàyyi birig yéeri daanu liñ yoroon lépp def nañ ko ci kër sëñ Tuubaa gi waaye dina ko seere de li Moustapha li banaal xuddoosu madratatan sëñ Tuubaa moo ñaan suñu borom ne ko damaa bëgg sama tabax yi bu mu màbbu ba yowmal xiyaam buñ demee àjjana tabax yi taxaw fi moo tax tabax ak or sax jombul sëñ Tuubaa te kuulaas baa ngi ni ay jër yàlla ñoo jaayante imaam Xaasim Fall ma nga ne daa bàyyi place am tëj ko lu mat weer toog bu waree daaj day daaj bu waree yenn ay burig day yenuy birig lu mu war a def da koy def ngir jëmmi sëñ Tuubaa ji dembaa ngi nii lépp lay bàyyi te lu ne mi ngi ko ciy dégg kon nun ñi nga xam danoo toog suñu place war nañ ko cee jàppale fi ne dese nañ 1.650.000 ci kuulaas bi waaye ay ndam rek ngeen am barke sëñ Tuubaa 15 millions dina mat kuulaasub sëñ Tuubaa bi 15 millions dama bëggan bu talaata nun ñëpp ñu daje fa kenn kuy ñëw andi saako ciment ba tonab ciment waxuñu ciment ndax ki koy kuule waxtaan nañoo ak moom ba noppi 3.900.000 mën naa manqué waaye loolu la ñu wax ne moom la koy kuulee kuy ñëw na nga jaayante saako ciment bu talaata boo xëyee dem daayira fekk fa góor yàlla yi ne leen lii maa ko barkeeloo ci liggéeyam sëñ Tuubaa bi mu pare bu ñuy jébbale addiyee sëñ Tuubaa ji ne ko dafa am na kër sëñ Tuubaa goo xam ne bii day liggéey nañ fa 15 millions yoo xam ne bii taalibe sëñ Tuubaa yee ko liggéey dañ la koy jébbalaale jox ko sëñ Muntaxa giñ naa sëñ Tuubaa liggéey sëñ Tuubaa rek la bëgg te moom mi ngi ci yoon wi dem de mi ngi ci yoon wi dem kon nag comme bisab sëñ Tuubaa bi nun noo ko war a màggal bàyyi nañ ko nun waa balaak te sëñ Tuubaa dafa waxam ne ku ci feeñ doo suulu ba ilaa yawmi diin te liggéey sëñ Tuubaa boo àndeek sa doom boo fa yebalee sa doom bu delsee doon sa baay boo fa yebalee sa taalu bu delsee doon sa sëriñ kon sëñ Tuubaa moom ci boppam moo xam boppam moom bu doon wax naan moo seen sama jëmm ji dama koy xar jenn ji liggéeyal morom ji ndax xam naa liggéey sëñ Tuubaa li ci nekk kon nag jot nañu jaayante yéen waa safar yéen a may dégg gaa yi nee nañ balaag ñoo fi man soxla su fi ñëw mu faju waaye ñi fi nekk ñëpp ay balaag man la tey jii addee sëñ Tuubaa سماء تمور وخني من الفجار